Sénégal depuis 60 ba léegi ñàkk fayda caaxaan rëm tëm bitam ngénte midi soir comédien théâtre grand théâtre Sorano yu ñàkk fayda may wax tey ay maire yu génn naan ay xawma comédien artificiel xawma traditionnel naan dañuy def ay manifestation pour jàppale Wally dëkk bee ngi nii yàgg toj Macky Sall teg galère sénégalais yi nit ñi di dund coono mosu leen dégg traducteur traditionnel xawma international de tradition ngéwél ak kenn xamul mosuñu leen dégg kaasu leen ñu toog dong ne seen doom bañuñu ko dañoo bañ jikko yi muy won askan wi na ko arrêté ngeen waroon wax ak seen doom ne ko ku ñëpp tufli na ngay tooy ngeen génn ku ne nekk saytaane waa ba ji ba sa wet di jaay affaire da waa bi nafiq ndax xaalis parce que xam ngeen bu ngeen demee si ay concert Wally Seck ay 100 000 la leen di battre ay 200 000 moo tax géwél bu si noppi jamono ji yaakaar ni Wally Seck buy battre dootu la battre moo tax ku si nekk di ubbi gémmiñam bu rëy di tee si réseaux sociaux yi média bu médiocre bi di ñu ko proposé di ñu won nafiq jamono yi Sénégal sonnee depuis mois de mars dëkk bi sonn ñëpp xiif courant di coupé ndox di coupé Macky Sall dox ci dëkk bi di caaxaan gisuñu benn traducteur traditionnel xaw ma sama seen tur yi sax dama koy fàtte traducteur traditionnel xaw ma seen affaire ngéwél yooyu rek quoi nu mu tuddati seen yooyu rek affaire association des ngéwél yooyu naan dañuy manifester doo gis artiste bu manifester dëkk bu dëgër doo gis mbër buy manifester dëkk buy dëgër non man Sénégal c'est foutu sama gars yi Youssou Ndour nee na alalu mbooloo bu ko foowee e dénkaane laa wax bu ko foowee Sénégal dafa neex ndax gars yi nee nañu sàcc bi ku baax la ku jàpp sàcc gi moo bon ku sàcc ku baax nga waaye ku jàpp sàcc bi yow yaa bon amul fenn ci àdduna sénégalais yi bañuñu sénégalais nekk milliardaire sénégalais yi bañuñu ab sénégalais am ay milliards sénégalais lu ñuy bañ mooy ab sénégalais détourné ay milliards Sénégal aki moo ko taxaw ne ma milliardaire la doo milliardaire sàcc nga ndax les vrais milliardaires du Sénégal kenn jàpp leen kenn convoqué wu leen kenn woowu leen les vrais milliardaires laa wax de les vrais milliardaires du Sénégal kenn jàpp leen kenn convoqué wu leen kenn épinglé wu leen ñu ngi ci dëkk bi di liggéey seen liggéey di dawal seen business kenn du leen laal ndax dañoo liggéey seen ay milliards mérité ko waaye yow nga ñëw dugg si nguur wala nga am relation ak nguur nga jël ay milliards Sénégal nga aaki moo ko gars yi ne nañ la jàpp nga ne ñooñu dañoo soxor yi de yow yaa soxor yow yaa soxor yow mi nga xam ne dangaa ñëw fekk ay milliards Sénégal yoo xam ne ci lañu waroon jël defar santé bi defar éducation bi defar pêche bi tabax Sénégal nga jël ko aaki moo ko yow kese nga ne yow ku baax nga waaye ku ne nañ la jàpp rek nga ne ko ku soxor la soxorul de lu ñëpp moom ñëpp si war a jot lu ñëpp moom ñëpp si war a jot kenn amul droit aaki moo lu ñëpp moom alalu mbooloo kenn du ko foowee lan moo seen philosophie boobu sàcc bi ku baax la ku jàpp sàcc bi ku bon nga fii kenn bonu fi kenn bonu fi ku bon mooy ku sàcc ku bon mooy ki sàcc ki fekk lu ñëpp moom nga sàcc ko yow yaa bon waaye ku ne nañ la jàpp kooku baax la dañuy wante dëgg waay bari caaxaan bi waay bu nga xamante ne foo la war a yem waru faa génn ba moment bi ngeen di décider bind kayit officiellement pour convoquer nit wala ngeen bind kayit officiellement pour décerner benn mandat d'arrêt wala quoi que ce soit communication boobu warul génn ci cercle boobu donc lan moo ko fa génne ba yóbbu ko ci noppu kii Wally ba tax moom mu am ay conseillers yu nga xamante ni muusuñu ne ko il faut que nga def benn genre conférence genre kii quoi intervention en tout cas vidéo su ko defee nga mën a jéem a toucher sénégalais yi loolu erreur bu mag a mag la parce que kii bi intervention bi dafa bari ay lu nga xamante ni c'est presque des aveux quoi voilà donc liñ koy conseiller en tant que grand frère moom mooy que ni adduna bi mënoo nëbbatu fenn ba am jàmm parce que yëpp benn la léegi monde bi réew yi ay intérêt lañ am gis nga même le fils de Macky Sall là inacceptable ku leen saaga leen ko ku saaga Ousmane saaga leen ko ku saaga président saaga leen ko man parfois damay naan ñun Pastef ñun respecté ñun je parle quand je dis ñun waa Thiès ñun Pastef respecté Thierno Bocoum sénégalais yi nee nañu élection bii di ñëw nga fexe ba gagné benn bureau de vote
nee nañu élection bii di ñëw na nga fexe ba nga gagné benn bureau de vote puisque yow def nga 20 ans de carrière politique musoo gagné benn bureau de vote élection bii di ñëw na nga fexe ba gagné benn bureau de vote waxuñu la nga gagné centre bi waxuñu la nga gagné village waxuñu la nga gagné commune waxuñu la nga gagné quartier waxuñu la nga gagné département waxuñu la nga gagné région waxuñu la nga gagné nekk maire wala nga gagné nekk député dañu la ne na nga fexe ba gagné benn bureau de vote ndax munoo def 20 ans de carrière politique munoo convaincre même sa waa koñ munoo leen convaincre nga ne yow Sénégal ngay convaincre chaque jour yaa ngi live chaque jour yaa ngi wax yaa ngi Facebook yaa ngi TikTok xaw ma influenceur nga xaw ma politicien nga amoo 15 personnes sa ginnaaw mais doo noppi chaque jour yaa ngi wax ti nous tympanise à la fin léegi nag dañuy xam élection bii di ñëw sénégalais yi nee nañu na nga fexe ba gagné benn bureau de vote xanaa loolu méttiwul loolu jafewul na nga fexe ba ñu ne Thierno Bocoum bureau bii moo ko gagné élection bi na nga fexe ba ñu ne bureau bii Thierno Bocoum moo ko gagné boo ko deful nag bu élection bi jàllee bu fi génnaat di wax ndax booy wax da nga am légitimité comprends nga yow munoo wax en tant que homme politique te munoo gagné benn bureau de vote nga ne yow politicien nga 20 ans yaa ngi fi yaa ngi wax yaa ngi kaas yow bu ñu demee élection munoo gagné dara amoo 115 militants élection bii di ñëw nag sénégalais ñoo la lancé défi élection bii di ñëw sénégalais yi nee nañu na nga fexe ba fooy jaar nooy def nooy lijjantee ba gagné benn bureau de vote na nga ko def waaye na nga gagné benn bureau de vote bu ñuy génnee résultat yi ñu ne Thierno Bocoum am na fii moo gagné bureau bii boo ko deful nag bul génnati di wax ndax à la limite nag ti nu tempani sonal nga ñu fàtt nga ñu yaa ngi live yaa ngi TikTok yaa ngi Facebook yaa ngi wax rek chaque jour yaa ngi wax te amoo légitimité homme politique pour wax tamit voilà munoo fi nekk chaque jour weej yaa ngi wax bu ñu nee élection kenn du la gis kenn du la dégg dafa yomb trop da ngay fexe ba gañ benn élection comprends nga bii nag maa la ko lancé élection bii di ñëw maa ngi sa ginnaaw maa ngi sa tànk yow boo gañul benn bureau de vote fii bugg duma laa gis ci réseau yi ci live yi ak TikTok ngay wax naan da ngay kaas amatoo looy kaas ci dëkk bi ndax munoo def 20 ans de carrière politique munoo convaincre sa waa koñ ak sa waa quartier. voilà ñu ngi leen di ziar vidéo bi may def nag dama ko jëmale ci sama doom bàjjan tey daf maa woo ne ma loo xam ci Moustapha Diakhaté ma ne ko Moustapha Diakhaté de ak gone gi Ndoye ak waa yooju Ruufu ak Karim Xuuru Xar ñooñu ak ak ñëpp rek ak ñeneen ñi ka ajoog ku moo ci limul rek yaa ngi ci biir rek bàyyiwuma kenn mooy képp koo xam ne da ngaa jàpp ne sa bañ gi nga bañ Ousmane Sonko mun naa wàññi si ay maanaam mayam gi ko yàlla may mun na ci wàññi virgule mooy xamuloo sa borom mooy maanaam iñaan xolu keñaan dina jàpp bëgg a xëy faatu dugg biir bàmmeel moo la nar a topp ndax yàlla moom bi olof yi waxee ni taal bu yàlla taal tànn ma tëgën fay ko loolu laa foofu rek la caaxaan commencé dugg ci baati olof yi beneen bi ci topp mooy ñu ne ba dëgg bëri ko ci mbattal teg sa loxo gën maanaam teg ci sa loxo ndax bëri ko ci mbattal teg ci sa loxo rek waaye yow yàlla bi taalam bi mën ko nag sañ ko nag te am doo lay def ko yow amoo lenn looy def lu dul naan da nga sànni mat ak ku la sànni loo mat lu ci sa yoon yàlla dogalam bi nangul rek yow maandul nangul rek nga maandu bërigo bi nekk ci mbattal war a dem yow li ci sa yoon ba nga ci teg sa loxo yàlla mi teg bërigolam ci mbattal bërigo bi boo ci tegul sa loxo di ko xool sax dina dem yàlla ci xippee xool te maandu boo ci mënut a wax lu baax bon ak soxor moo leen nar a lekk ba ngeen dee te Ousmane Sonko bañ ko da lay mujjee yóbbee ñàkk xorom ñàkk fayda da lay mujjee indil ak ndof sax mujjee la waay loo ba nga ni waje ba nga wayati te loolu moo dal gars yi mooy Moustapha Diakhaté Karim Xuuru Xar waa ji dëkk Ndoye gone yooyu boo yooyu nga xamante ne tekkiwuñu dara te yow balaa maa bëgg a dégg nga tëkkale sa bopp ak Ousmane Sonko nga naan non man mi sax yow booy Ousmane Sonko sa baay la ci zaahir ci ak ci baatin ndax benn bu dee côté mbaax la moo la gën sa baay bu dee côté maxaama la moo la ko ëpp bu dee mayu yàlla la moom da cee toog moom barke rasulullahi Ousmane Sonko bu nekkuloon politicien wootee leneen maanaam lu bokkul ak politique ci wàllu lu ñu war a gëm kon ngeen xam ne Ousmane Sonko du seen moroomu baay même mag ñaa barke alxuraan moo leen mën ma ne ñun politique musuñoo intéressé yow taala toog naa sa biir nekk am lu ma la wax ne la Ousmane Sonko tëdd naa fii sama laal bii guddi yàlla wan mal ci moom ay mbir yoo xam ne barki sëy dim naa ma xam ne du gént mais lu ma borom subhanahu wa taala wan la bi ma yeewoo dama doon jooy ndax musuma gis lu mel noonu man ci koo xam ne da ngay politique rek man Ousmane Sonko xaw ma ko benn yoon laa ko mos a gis
Kër Massar la woon meeting Kër Massar bi mais barki Seydina Muhammad ku ma toogal dinaa ko wax képp koo ma toogal ngay dingal Ousmane Sonko dama naan la sëñ bi nga ne ma ma ne la Ousmane Sonko li ko yàlla may du yëfi nit man keroog bi ma ko tegee bët laa xam ne kii yàllaa ko dooleel jox ko li mu yor ba pare yàlla ràng ko ay garaat yoo xamante ni maanaam garaatu baatin billaahi saa yi ñun politique bu ñu ci amul 100 francs tamit ñun wàññiwuñ dara ndax yaakaaruñ ci téeméer waaye dëgg la yàlla bëgg te dañ koy wax te ñun mënuñoo bon soxor ba bañ ku yàlla may wala ku yàlla ubbil ay buntu ci àddunaam ku fi yàlla samp bi àndal ak samp bi mais bul jéem a sempi samp bi barki alxuraan boo ko jëmee yaay samp yow yaay sempeeku yow boo ko jëmee sempi Moustapha Diakhaté c'est-à-dire xeetu wayet yi ak xeetu doyet yi bi nga am dafa jéggi dayoo yow Moustapha ndax xeetu mbon ji nga bon dafa mujj gi waaye nag lii duñu bett ndax ku fekk gën ki yàlla gën a fonk ci mbindeef yi muy rasulullah yi nga taxaw di ko jéem a wàccee waaye xamul nga ne di nga torox waay yow barki alxuraan toroxagoo Moustapha Talla waa ji toroxagul barki rasulullahi toroxagul te dina torox ba Sénégal yëpp di teg seen bët li ma waxoon fii bàtti li ma jaar ne woon naa ko politiquement di nga dee yàgg na ba ma koy wax boobu mu ngi maire Dakar nekk si digg dënd yi ma ne ko di nga dee réale ñi nga àndal lépp rawatina Khalifa Sall di ngeen dee politiquement te lépp bàtti li ma jaar yaa ko waral ndax da ngaa bon ndax yow ñàkk xam poli ak dof dina la dugal ci lépp loo mën a yow ku la fekkoon tey ngay song Ousmane Sonko di ko def adversaire mooy yàqu nga te keneen ku ko defoon ci nga fi mu jaar ngay jaar Ousmane Sonko lu nekk ci moom xamul Jean wala Paul de bis boo taxawee ci kan jàkkaarloog moom di nga ridicule ba Sénégal yépp xam ne yow yaa ngi ridicule yaa ngi torox yow yaa ngi dellu ginnaaw te loolu mooy dëgg parce que nag da leen a gën sell gën leen jub gën leen dëggu gën leen tegu ci njub képp kuy xarab Ousmane Sonko jàppal ni sa bàyyi la njëkk a xarab barki Mouhamed waaye ñii ñoo bon waay fekk ku yàlla baaxal fekk ku yàlla sellal nga ne danga koy ñuulal danga koy taxal yaa bon ma ne du ngeen dara yow Abdou Karim xuuru xar ku la fekk tey ngay défendre Farba Ngom naan Farba Ngom dañ koo tooñ man keroog laa la suur sip la barki alxuraan ko dama laa seexloo xool yow léegi barki rasulullah sa vidéo saa bu may xool TikTok ba ay si yow xuuru xar damay avancé ndax du ma ko déglu ndax dama laa waxuma li ngay wax sax de bëgguma ko dégg waaye sa jëmm ji dama ko seexlu ndax dangaa bet dangaa salte dangaa tilim dangaa takk sobee maanaam dangaa araam ci man ma lay xool man billaahi yow ak say morom de man dootuma déglu kenn si yéen ñi parce que li ngeen di wax ku koy déglu xaj ngay doon sax bu yàggee te ñaanu ma ko yàlla man bi may ñaan mooy yàlla nekk nit ku baax